رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك. يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك. صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. وعلى تمرة من إيدك نفطر، وعلى حبك وخيرك وسلامك، محلى صيامك محلى قيامك، المولى يعطر أنسامك. Allô bébé, maa ngi nii cool, maa ngi raw, ça va nii cool. Waaw lu tax nga toog 6 jours te dégguma la. madame mayuma dara. man affaire yooyu noonu waxuma ko de. ku ragal sa jabar doo doxaan danga koy jël si mbaa ma jël si ko. non bàyyil tooñ xoolal doo ko jël. waaw baax na. waaw bee. man dama amoon benn mariage à l'improviste. si yaa ma ko doon wax kay kañ la seen mariage. sama xarit bi mooy marié donc dama am besoin 200 000 francs pour ma mën ko préparer bu baax su ma ñëwee ñu xam ni madame ñëw na. seen mariage kañ la sax yéen. demain incha allah waxoon naa la ko di. problème. naag une sa nga xam ne ci lay gën a neex. déggal loolu noonu li ma tax ma bëgg la. Ketia. Hé mbaraan mi mujj naa neex nag xam nga war a ma. waaw kay tey teel nga tëdd de. tey koor gi moo ma jàppoon. moo ma xaw a daaj moo damaa ndogu rek sama yaram bi bàyyi. may daal il faut ma relax tëdd nii. waaye yow aussi da ngay tëdd. ah nu may def comme que kay tëdd nga nag du ma préparé tëdd tamit. ça fait l'occasion sax dañ ko yëgoo xam nga lu mu bëgg. may ma sama rouge boobu bi ma daan may rek. yow yamal ci weeru koor la nekk weeru koor kenn amul droit def dara. damaa ndam sama jabar nag. boo ko namee doo yam ci weeru koor la ne xanaa doo dégg doo réglé. mais ndog nan. koor 30 jours rek la. weeru kooru lum. waaw di nga muñ de. waaw baax na. اغمرنا يا شهر التوبة من فضلك إيمان محبة. waaleykum salaam. Ba. soxna si na nga def. maa ngi fi rek mbaa yaa ngi si jàmm. jàmm rek bisimilah. da nga def tàngoor bi. dafa nga tàngoor bi. mbaa yaa ngi si jàmm ba. alhamdulilah. alhamdulilah. incha allah. jàmm rek. ana sëñ bi. mbaa mi ngi si jàmm ba. mi ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. alhamdulilah. alhamdulilah macha allah. jàmm rek. bisimilah. man sama digganteeg sama jëkkër ji moo ma fi indi. waaw parce que démb ci guddi jàppante na. ndax diggante dama soxla ma bañ ma ne ko ci weeru koor la nekk. te dama jàpp ni weeru koor kat waroo sekk ak dara sa borom kër. waaw. dëgg la soxna si maa ngi rafetlu teewaay bi tamit di rafetlu ñëw bi nga ñëw ab jullit bu jaaxlee day ñëw ci ko xamante ni moom la yaakaar mu dimbali ko di rafetlu tamit toogaay bu baax macha allah bu fekkente ni sa diggante ak sa borom kër la mu nekk guddi weeru koor amuloo benn ngànt am nga droit ànd ak sa borom kër diggante ci loo xamante mooy bu ñuy ndogoo ba pare am nga droit ànd ak moom ba fu ñuy xamante ne mooy tey fu la ñuy defee asalaatu xayru minan nabi am nga droit ànd ak moom waaye mooy boo déggee salaat bi rek mën nga taxaw dégg nga wax bi léegi bu fekkente ni tey jii ñëw nga am nga ak jafe-jafe seen diggante yee ñaar loolu noonu amoo ci droit diggante boobu xam na nag ñàkk xam nag moom moo tax waaye nag gannaaw nag loolu xam nga ko tey bu ëllëgee bu ma dalati boo demee nag nga baal ko xàq nga jàmm sant ak moom ngeen mel comme nu ngeen meloon. kon de juum naa. waaye gannaaw da nga juum nag da ngay dem fekk sa borom kër fu mu ne. nga ñëw neexal ko sukk baalu ko àq parce que jigéen day tarbiwu borom këram. su ko defee nga mën a ñaan yàlla mu may la doom yu barkeel.
jërëjëf waay Imam li nga wax yëpp dinaa ko def ñàkk xam moo tax ma def li ma def démb waaye bu soobee suñu borom lépp loo ma wax yëpp dinaa ko def incha allah ba neexee yàlla jërëjëf Ba nii ma waa kër gi bu baax jërëjëf Ba jërëjëf incha allah merci beaucoup اغمرنا يا شهر التوبة من فضلك إيمان ومحبة waaye jàng sax ma bàyyi ma ko ngaa bàyyi doomu lay moo xale ba lay bàyyi it sa xeetu mën a jële bëgguma ko man dinaa la am di la bàyyi man dama am lu la gën tamit nag man ma laa bàyyi tamit yow sama doomu ndey incident maa ngi di ñàkk solo rek kon solo yaay noonu ñàkk solo laa def bëgg mel na yow damaa ngi nii rek toog xaar sama jëkkër man jëkkër sama bébé mu def yow ngay wax xaas xam nga waxtaan bi yaa ngi koy bëgg a yàq yow bala maa dégg may tuddal kooku c'est que yow xam nga ma metti si yow da nga soof te xamoo sa bopp defal la saf defal lan ya da nga mënut a bàyyi kooku yow ah déedéet man kooku bëgguma kooku xam nga lan la mën ma koo accepté sama biir xol bi da nga ko war a accepté nag sa xarit booy ànd ak moom ki mu bëgg da nga ko war a bëgg le man moom laa bëgg dëgg la nangu naa xam nga luy dëgg xool noppi naa sax nañ ko suul nañ ko gas suul ko bu maa xuloo bu maa jotee ak yow te kii xam nga bu ma jax sama diggante yow boo jotee ak man yaa may tooñ ndax man moom laa bëgg moo tax xoolal bàyyi nañ gas suul ko ñu xool ñu dem si leneen na waa wax ma noonu sama këy yow yàlla la indi am na benn paa buy nekk seen côté yooyu noonu yow daal lay doxi samay soxla romb ko rek ma xool paa duwaay lu mu la wax ay ree de xanaa paa bi xëcc ma ba ma ñëw ma teg ne lu ne la may doyee nee na daf may xas xam nga fan la mujjee may baagante samay xottu gauche droite kon rey nga ko rey koo tax jaba ji rey nga ko mbéj ko mbéj boobu film waaye ba filmé nga loolu bii film ñu joué foofu noonu xam nga li may daana si yow moo tax ma bëgg nga bàyyi ñëpp jàpp si paa duwaaye moom lan jaakaarloo ma doom nday c'est que yow da ngay génn jaar non non xool ma doom nday xool ma kooku dégg sa paa duwaaye moom moo ma gën a sa as mi ngay wax ki am tekkiwul dara xam nga xool ak nit non non sama xol assassiné doomu ndey déglu ma yow suñu wax sax nag yow xamalan la man bëgguma sa jikko doo si ku lay defal ah di la defal bi di defal biti doo namu dara ma géel mi sala de paa duwaaye nii maa la koy may si nii wala may la ko si naan da ngay nangu de waaw kay doon laajte faale ngoye ñu noonu maa ngi dem man waaram ci loo ne mais sa copine nag bëggul sama relation ak yow quoi. yéen ñaar lan la lu seen problème non ci moom la xëy na moom moo ma bëggul parce que nit da nga koy xool rek. bébé bu la bëggul man bëgg naa la. l'essentiel c'est ça qui compte. xam nga man dama la nopp. ba egg ci loolu kenn mënu si dara. ku ci jëm dara. léegi moom sama xarit la dinaa li jëndi kaawam. mais damaa bëgg boo toogateeg man. nañu waxtaan lu ñuy jëmale kanam. parce que dama la namoon déjà 2 jours gisuma la dégguma la. waaw loolu du yoon mais xam nga rek business bi rek yaa ma gën a xam. xam nga ni rek te business kese la. non kese. beneen gel de boo ko amee dama lay non xalaatuma loolu. day dem safara ma gën a loolu. ak fi réew mi toll nii yow rek. yow yaa may comprendre yow business bi xam nga ni fi mu toll. une fois ma man yow yaa hors du diamant te doo mos am diamant. déjà sa téléphone mi ngi sonné. business bi rek. business. allo Diop. waaw. jonga ma. sama xale baa ngi. moo ma di. my pa. my boy. waaye yow. namm naa la. maa la raw fii nga dëkk. waaw man fii laa dëkk. loolu de mosuma koo xam. amoo. laay lan de xamal naa la ko. ndax xam nga ni depuis keroog ma gis la. ci laa jóge ba nii xamatuma sama tur. dégguma. naka laa la gis damaa fàtte sama tur. boole koog. nga tas ci sama yaram nag. jàpp sama oom yeeg faam ba geeg sama ndunkurum ko geeg oom tëste nag ŋaam ak yëpp nga di ko ma ñaxe nag di ko tasaare. mais paa yow neex na de. nga ni. ah dara. jiitu na sa juddu. maa lay rappelé. jiitu na sa juddu. waaye dafa fekk ne nag bu fekkoon ni wuyu ma. non mooy defal ndànk bàyyi baaraam. yow père yow am nga jom. bàyyi sa baaraam yaa ñàkk jom. waaw da nga xam ne la ngay wax. sa wéy yi nii mel na dama daa nii yow bu noo yem. waaw xaaral. waaye. xaaral dama koy laaj dama koy wax. mais bàyyi ko kii sama xarit la. waaw yow yaa kan. yow ku ñàkk jom nga. yaa ma gën a ñàkk amoo jom. yow yaa ma gën a ñàkk. mais nag bàyyil kii. non mais nag yaa ngi may bëgg a perte de. genre espèce yi nan nga mën a taxawee ak ñoom. man lu ma jógee
waaw yi nga xamee ni ma tëdd di naan waru faa ñëw sax di fa traversé kii maa ko gën a nekk xale gën ko nekk ci jantal waaw bébé du loolu moo tax ma taamu la waaw mais pourquoi ma lay fekk ngay taxaw paap yow wuyu ma lu dul benn coup de fil pare gu ma yow ñëw fekk la nga ne ci li la neex dama laa tooñ nag ma tooñ waaw baal naa la man mënuma la mere waaw loolu moom dëgg la mais que ça soit la dernière fois ma defati lii man xam nga ne mënuma la bokk te duma bokk jigéen ah